la ca top nak moy yaru bajaw ara ilmin la abu bihi la khila innaka mimman ya'budul wasana bokuma ci bobu waye nak la sta al rijalun sali ona dami yaruna kul asana ma ya'tuna asana dafa am amna lo xamne day tassu dekk di indi tojentay bop ku am xel doko wax waye man de xamna lo xamne kep ku ko xam di nga dem ba ci mam cheikh nga tok ci nga taxaw ci janaga ci bopam ba ne ko mam cheikh ma ngi lay jeglu de la balu ak ci lima la dan wax ak lima jorton ci yow mam cheikh tax tariqatul malamati la yor da ngeen di jang tasawuf mam cheikh tariqatul malamati la yor malamati ni ñi neubé seen bakkar la ñi neubé seen ak jaamu yalla de ngeen gis ñaari goor yi yalla yu and kenn ki wëgg monom jitté bokku ñum naan way way loolu nak dafa xoot xoot go xamne mënu ma ci addu ak yeen waye dal dina leen xamal ne da daan sol mbub mu wex ci biir sol mbub mu ñuul ci kaw ñu ne ko mam lo jublu ci li mu ne mbub mu wex mi ci biir julit ni la wara mel jukay kaw di la wara yor biir gi da wara wax tal kaw gi ñuul kuk mam cheikh nak kaw gi da ñuul way biir ka da wex xamu leen mam cheikh bayi leen mam cheikh du seen morom bu leen togn mam cheikh ñi koy roy ñi jima roy mam cheikh da ngeen di wara mel da ngeen ku bëgg mel ni mam cheikh da ngay am ku mel ni mam cheikh nga defal ko liko mam cheikh def ba mam cheikh fayela lim fay ba koka fayela li mam cheikh fay mam cheikh nga doora liber ni mam cheikh ma wax ko ci wolof ku bëgg mel ni mam cheikh ray ma fal da ngay wut ku mel ni mam cheikh ray cheikh ahmed bamba bo amé ku mel ni cheikh mam cheikh ahmed bamba nga defal ko lu mel ni la ko mam cheikh ray ma fal defal bu la fayelu ton ni lam fay mam cheikh nga liber waye ma sé le xelu beut diina xamuko lolou itam nona dina len ko leral waye dal bay fall yep bay buñu julli de seigne mourtala fall da len julli seigne abdullah fall setam la buñuy fi ci sama keur momay jitt ak julli te setam mam sarayma fall direct la bu ñepp wax ne bay fall yep dañu bay julli amna ñu koy amna ñuy bay julli amna ñuy julli pour mu leer nak da ngeen di laaj ñi julli ku len diggal julli laaj ñi bay julli ku len diggal bay julli kon dana leer ndax ñuy julli mam cheikhaline yar ñi bay julli mam cheikhaline yar waye man nak man na ma wax ak yeen ci mag mu mag mi nga xamne mom moy borom yoon wi di cheikhul khadim khadimur rasul munuma ko waxal lumu wax te fekke wuma ko leeruma waye man na ko bindal lumu wax ma jang ko te lu ko dindi deñ legi nak ma ngi dem ci li nga xamne mom la serigne bi wax ci julli bala ma dem ci li serigne bi wax ci julli damay dem ci li serigne bi wax ci sangu set serigne touba neena inna taharata inna taharata ladaina wajabat dhikran wa sunnatan wa ijma'an sabat tariku abi ghairi usrin ukhila yuqtalu adan duna kufrin fa khila isi salatu la tutimmu abada la tutimmu abada illa bi awjubu aqatan bada serigne bi limu wax ci sangu set dafa wax ne inna ta'arata ladaina wajabat sangu set day ci nun te kon mom mo ñi mu jitalay wax wajabat lu war la sikran alquran digle nako wa sunnatan sunna digle nako wayjma'an te borom xam xam ngir yep ande nañ ci kon sabat saxna sangu set finun waru garla alquran santane nako sunna santane nako borom xam xib dajé nañ ci teyit lu sax la tariku abi khairu usrin ukhila yuqtalu addan dun kufrin fa khila waaw amna kuma wax ne jaw arnafis bu ab bu lakhdari manam bi nga xamne mom lay wax fi nasmin nasri akhdari raisi amna kuma wax legui ne ma mom la histoire nak version da cey beuri man version beuri lañ mo xone masalikul jinan mom la don jangale ci tasawuf amna ku bind legui wax mané du masalikul jinan waye téré bi serigne bi bindon te don ko jangale ci jamono yi du dug wajuram jaw arnafis la and na ci lolou nga wax weddi wu mayit lama ñeneen wax waye and na ci lolou nga wax legi nak
légui nak sangu set serigne bi neena tariku abi khair usrin ukhila yuqtalu adan dun kufrin faqila bepp julit dib talib ma ngay kenen nga lank ne do sangu set te amo ngant lu wir ci febar bu la tere mana sangu set dañu lay reey ci geten waye do bi yefer serigne touba neena kep ko xamne bañ nga sangu set té amo wop ju té nga mëna sangu set ju xel nangu ñu ñu la da ngay sangu set nga ni do ko def dañu lay reey ci geten dag sa bop waye nak do bi yeufër ñu ne ko wa señ bi gina do bi yeufër lutax ba du ko def mune isi salatu la tatimu abada illa bi a wujubu aqat an bada ndax julli du mëna mat mukk ludul sangu set dik kon nak li nga xamné li boko defé don julit boko defé do nek julit boko deful do nek julit lay tax nga man ko def soko baye dana yak la nga xamne mo lay taxa don julit su boba kay nañ nga effacer la nga joge fi ba nga nek yefur motax mo ne isi salatu ndax julli lata timmudu man abada faw illa bi aludul ci sangu set wujubu a sangu set qat an dafa feñ ci lu dok ni nit munut ko baye kon seigne touba neena ku baye sangu set te mo ngant luñu xam dañu lay reey te do bi yefur waye nak dañ lay reey ndax dalay téré mané julli té baye julli mom ko def lañ lay reey dana ko indi légui ndax man mom buma ni seigne bamba néna ragal timako yalla bindi ci ko souci ndax itam nak serigne bi fo ñu waxal ko limu wax ndax buñ ko waxé limu wax ñi koy bayiko ñi koy xass bayiko ñi xéeb diiné bayiko té ko gissati di xéeb diiné nga xamné mo nek ci la ko nek wa seigne bi santut ko kon mu ngi nonu légui nak ma dem ci julli lan la ci serigne touba wax julli serigne bi da ci wax ne wa lam bi anna salawatil khamsa faridatan qatan wa qitalabsa bi dhikri wa sunnati wal ijma'i wa man yakun min alamtina ijadan la afa wa kal murtaddi filukum istatabu jimul addi fa in yatub yutrak wa in lam yatub yuqtalu bi sayfi shari'atin nabi serigne touba neena wa lam na nga xamne bi anna salawatil khamsa julli jurom faridatan faridatun faratala qat an ju dok waqita yalna la yalla fegal labsa ngay am sikki sakati ne julli war nak warut xamal ne julli jurom farata ju dog la yalna la yalla fegal nga sikki sakako bi sikri wa sunnati wal ijma'i wa man yakul min a'lam tina'i muni bi sikri alquran yakhal na julli wa sunnati sunna yakhal na julli wal ijma'i ngir yep yakhal nañu julli wa man yakun min a'lam tina'i ko xamne nak da nga lank bañu julli ja dan la a ngir weddi ko ne julli amut yalla santani wuko amut xam nga ñaari nit dañu am ki nangu ne julli yalla ko santane waye man amna leneen luma meuna def ba duma julli koku nangu ne julli waye duko def legi nak ki nga xamne ki mom dañu julli amut bokku ci diine kokku lu serigne bindé nañ ko reete fekk yeufur la kele dañ ko reete waye du nek yeufur waye dana leer legui bo inshallah mo wax ne kep ko xamne jaadan la mune julli alquran santane nako sunna santane nako ijma santane nako kep ko xamne lank nga bañ ko def jaadan la fawakal murtaddi fulukum istatabu jimul addi bu fekke ni waji dafa bayyi julli ngir weddi ko ne julli amut ci diine yene ko ci bolé koku moko murtad genn ci diine ñoyam fil hukum ci atté yustatabu jimul addi dañ koy tublo ñett yoon su tubé delsi mo xam bu tubu delsi nak fayin yatub dem tubna yutrak ñu bayiko wayin lam yatubi su tubul nak amna téré yu bind yuqtalu bi sayfi amna ku bind taxtul ubi sayfi shari'ati nabi ki nga xamne ki dafna duma julli waru yalla santani ko amut ci diine koku dañ koy tublo ñett yoon su tubé ñu bayiko bu tubulé dañ ko reey mo ki waxone né julli ñaari rakka dong la duma ko wessu bu done cheikh l'islam yi dañ koy tublo mu julli comme yunit bi santané bu tubulé dañ ko reey sala alayhi la ubi salami fi alihi wa sabil kiram wa sabil ukami leen mu tuddé shariati nabi dafa julli ci yunit bi do ro continuer légui ñu ne ko waaw serigne bi ki wax né julli amut ci diiné warut
ken santane wu ko nit ñi ñoko dab daaxel seen bop waye yalla waxuko yenenti waxuko buñ ko tublo ñetti yoon mu bañ na du tuub bañu ray ko buñ ko rayé nañ koy def Serigne Touba wax né walaysa yukhsalu walaysa yukfanu wala la usalatu laysa yudfanu fil muslimin fal imam yursilu shaqshan yuwari wala yustaqbalu baytul ali bi wa malun yahsulu fi bayt malil muslimin yutalu Seigne Bambay wax ngeen deglu ko du talib bi conférence du xaliss moy wax de Seigne Bambay wax te beggul deureum ken bu ñu jangale diine da koy jangale directement ni ko mo am jangale de leen deglu bamba ci téré bi te bu leen deglu bamba ci mbedd bi Seigne Touba neena walay say yukhsalu koka buñ ko reyé ban buñ ko reyé ba nopi ken duko sang walay say yukfanu ken duko sang wala la usratu ken duko julle te lay say yukfanu desuko julle desuko sul fil muslimina ci julit ni fal imam yursulu ndaw la manam iliman day yoni ndaw rek mo dal di koy mur souf te bu koy mur souf itam duko jublé khibla alal jamu amit ken duko mirage dañ ko yobu baytul mal ndaxab yefer la tiyefer domam duko donno nijaam duko don ndeyam duko don bayam duko don jabaram ju julit duko don motax muné walay say yukhsalu ken duko sang mom wajjo jinn julli war bañu ray ko walay say yukfanu ken duko sang tamit wala la usalatu ken duko julle lay say yukfanu ken duko sul fil muslimina ci julit ni fal imam yursilu iliman day yoni ndaw rek shakhshan ben way kot yu wari mu sang ko suf te bu koy sul la yustaqbalu des ko jubli khibla la yustaqbalu des ko jubli te des ko sul ci julit ni am yer lañuy gas daane ci mune gung ñusul fum jublu baxna te des ko jublu baytul ali tere negeb yalla mu kawé mi ca makka kenn du ci jublé wa joju wa malun yasulu alal jumu am fi bayti malil muslimin yu ci alu ko lank ne di julli te fekk ne def ne julli warut seigne bamba ne ñetti yoon lañ ko tublo su tubé ñu bayiko bu tubul ñu ray ko bu déwé kenn du ko sang kenn du ko sang kenn du ko julé kenn du ko sul ci julli ñi te itam iliman day yoni ben way rek mu sul ko te bu ko sul du jublu penku te alal jamu am dañ ko yobu bayti mal kenn du ko don ñi ne ko serigne bi ah yow de ci wax nga ne ku baye julli fekk dang ko weddi ne julli amut duma ko def ndax yalla santane wuko arte nga ko bané desuko sang desuko sang desuko julle buñ ko reyé te ken duko sul ci julli ni desuko jubale penku dañuy gas bax rek bama mbop man lañ sul fum jublu baxna tayit buñ ko sulé ken du def bammel ba ab janj ndax boko defé ab janj ko gis dina ko teggi dang koy sul masalé marmaral kum neex jaar ci ndax wajjo ju yello wut ñu baña jaar ci ko bammelam légui ñu ne ko nak légui waw ki nangune julli amna wa julli amna yalla ko santane amna ñu koy def waye man nak duma ko def mu wax ne wa man aqarra bil wujubi wamtana min fi'liha wala la'u usrun yaqa fa innahu mu'aqqarun atayaji waqtu salati liqabulin qadruji thumma tayumaru bi'a aw tabqa min ad-daruri rak'atan wa yabqa min ghayri ma fati'atin wala i'tidal li ajli sawni dami'i bila nakal en tuba neena ci ne nak julli warna yalla ko santane d'accord na ci waye man nak duma ko def te amul len ngant lo xamne man na layne mo dox digeentem ak julli ngant yi dox digeent nit ak julli nak xam ngeen ko te ci jigen ñi la ëpp am doom ak gis dara ta nit li téré julli dal xam ngeen ko la l'islam ne man nga baña julli ca lola lola moy téré julli wala ne lu fi way indi ko aw lay du mëna nek ab liggéey du té julli ndax sahaba yi buñ doon xex gas yi dok bop yey naw tank yedi rot bu julli jote yalla dalen nan bu ngeen mané xajalo ñaari mbolo iliman jité ñi lu tollu nangam bu noppé taxawu ñi ci dess égalé dem ci xex ba ñew ñu dik égalé iliman pour ngeen am julli mune su ngeen mënul lolu nak julli leen ben jublu penku jublu saw fu ngeen jublu baxna waye julli mom bo néwon ci xaré goranté jasi mbangé fétalanté ay métray saka sanni ay misilitam bu julli jété da ngay julli amul lenn lu nit mëna layé ci adina ci xéeti choono yuñ la tek yu tax ba do julli lolu mom da fa wara leer ñu wey ko xamné nanguga né julli yalla ko santane waye man nak duma ko def te amul wenn lay bu tax mu ne duko def koku mom duñ ko daldi reey bu xeye julli su bané man dal bayina julli julli nak yalla ko santane waye man duma ko def waaw neena nak fa inna umu aqarun atayaji waqtu salati liqabulin qadruji
koku duñ ko daldi tublo ñetti yon ray ko kom kele dañ ko nan waaw bayil ba tisbar jot bu tisbar joté danañ xam ndax da ngay kaf wala ndax da nga julli suma tayu marubiya aw tabqa min ad-daruri min ad-daruri rak atana yabqa neena bu julli joté itam dañ koy digël julli ba muxtar ma jeex mune lank na duma ko def ñi diko digël julli ba daruri desul sax ben rak bu meuna julli mu dess ci ne duma ko def min khayri ma fatiatin wala atidal li ajli sawni dami ibila nakar bu deme nak ba egg ci daruri di jeex ba fatiya xeju fi tewlu ba taxaw ba julli fatiya xeju fi boba lañ koy dora ray ndax daño bëgg sam deretam ndax neena julli warna waye man nak duma ko def ñi ne ko wa buñu eggé ba fofu mu lank continue ci lam nekkon ne du ko bayyi nak mune fa in aba qatala usul amri bi sayfi adan dun khadli kufri koku mom su bañé iliman jeyre atib diine mo koy reey ci jasi da koy geten waye nak du yefeur buñu reey de waye julit bu ne du julli la ndax nanguna ni julli warna waye du ko def te amutu lay ñu reey ko ci lola bu julli weye nak bañ taxaw ko ci reey kay ba mu daldi wéccu dane bayilen ma legi so le ma baye dina julli ngir ragal de duñ ko nango motax muné wala utanadama wa khala af'alu li khawli li khawfi malakin fa laysa yuqbalu sunit koku reccio ne man de reccu na lamako don defé legi bayilen ma dina julli ngir ragal de duñ ko nango wala yali salatu usu fadli likay yakuna sajiran lil misli seigne touba neena kine julli warna waye man duma ko def ñu nako wa baxna ba julli jot mu lank ni du ko def muxtar ma jeex ma ni du ko def daruri je jeex ma ni du ko def ñu bañu ray ko ci lola des nako julle de waye nit ku bax du ko julle bu deme touba domi sen du xadi du ko julle am mbacki mbacki du ko fa julle waw ci kene ñaw ni dal ma dañ ka julle te ngeen bal ma nak ndax yene samay mbokk yeen lay toj borom ngeenil du ko julle lutax borom ngeenil du ko julle dañu bëgg mu yedd ñeneen ñi ci des motax ba du ko julle waye nak bambalam ken duko marmaral de dañ koy teggu janji ñu xamé ko ndax borom xam xami diine yi nenañu koku ab julit la wal qabru la yutmasu bal yusannamu li annahu illa shuyukh muslimu bamel ba ken duko marmaral dañ koy def ab janji ko gis xamné fi nit lañ fi sul ndax ab julit bu ne du julit la waye nanguna julit né nak li lepp bo démé ca ofiyu dang ko fa gis lolu mbokk yi mom la borom yoonu murid seigne bamba khadimu rasul mamour antesselik mamour jara ak mam jara busu lolou mom la bind mu ngi ni wet ku dem ci tidou sikhat ding ko fa fek ku beugate laaj seigne bamba diine dang ko laaj ci tereem yi lolou la beug mouride de bu jange du bayyi mouride mukk mouride bu jang no mais nako ci genné waye mourid bu jang du bayyi mourid mukk ndax yeenenti bi seigne touba moyu ko lu torni tarfatal ayni kum neex na nga ne fi di wax lula neex waye seigne bamba neena ñu dar gimi tem bindu ko ci téré ñu ne li ko wax yifer nga ku ko gis na mako indil damay wax ne wax seigne touba wax ni dar gimi rek so mako indile ma jox la ay bak hadis ba lolu mom bama ko waxe epna fukiat te ma nga ci gëna guma ci ba legi wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu qana ku wax julli da nga wax koor seigne touba neena siyamuna la ufaridatani bila ziyadatin wala nuqsani niyatuna wa kafuna an muftirat li waj ibakhin mutamin bi tayyibat masnunu salasatun inda labib ta'jiluna al futura min ba'd al qurub wa sani ta'khiru su'uri layla salisu al kafu lisani qawla seigne bi neena siyamuna sunu koor mom la doon dundé mom la doon dëkké motax mo ni siyamuna la la wo faridatan ngeen jëgël nu mo ne koor ñaari farata rek la am yokul wañékuul niyatuna wa kafuna an muftirat yene ak bayyi luy doglaté li wa jirab li wa ji baakhir mut'amin bi tayyibat nga def ko ngir jëm yalla mi fi dess té moy joxé moy lélélu tay masnunu usalasatun inda labib ngiru malik lay jangalé nak mune sunna ye nak net dongu la ca borom xelma ta'jiluna al-futura min ba'd al-khurub ba ca ñëk moy téla dok waye fekk na jant ba so wa sani ta'khiru su'uri layla te fek mune ñaaral ba moy nga yexi xad te mu doon ci guddi ba ñeen bëtt bu set salisu akafulisani khawla ñettelu sunna ya
modi nga tey sa lamine ci wax leneen. Légui nak ma ñew ci arkanul islam. Seigne Bamba néna li moy tax am l'islam, ku amul li amul l'islam. Seigne Bamba néna wala la ilaha illa allah te modi asadu an la ilaha illa allah muhammadun arsalu ila te moy wasadu an muhammadan rasulullah sala alayhi bi salamin fi jami siabi an ali ila usami afdalu ma natqu man yaskuru fa kullu man ankaru fa yakhsuru wa man adama sikru mustadira farabin wala ila khidara te lolou bim koy wax dafa ndik wax babun fi islam ne islamukum ya ayu asikharu liman la dunya wa tilka daru sikrul ilahi wa salatu wa salam wa siyam ajjun sakatun kullusi atman yuram sen bamba neena islamukum sen l'islam ya yasikharu yen ndawni liman la o jëm ñeel ka nga xamne ñeel nako dunya adina wa tilka daru ak keur geleñu jëm alakhirah sen l'islam muy womatu ci ginaaw ki nga xamne moy borom adina ak alakhirah te modi yalla li la sikrul ilahi shahadatu an la ilaha illallah wa salatun ak julli wa siyam ak kor hajjun ajmaka zakatun ak joxe asaka mune kullusi yi ma wax yep hat man ci lu dok lu ken mun te weddi yuram ci lañi amé l'islam kon jurom yoy mulim kep ku ci baye ben ñak nga l'islam ya xam li nga am wa salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñongi jéggulu nak ndax ñim suñu kaddu du yaru te dañuy wax ci kaw buñu dé wax ndax ab jangale kat ko xamné jangale sa métier ngay jangale ci gone yo xamne ciolo day bari bis bu ne da ngay yëkëti sa kaddu ngir tim leen teet oustad ibrahima fall domi serigne mo amadou fall njand ci jurbel ci ñima jangal la bok te mom da doon gawto ab leçon bu daan dugg ci classe bi rek maga ca te bu leçon ba jexé fekk nako ci buntu classe ba muy dem te da la koy daldi waxal mu jeex ndax neena mak ken du ko jangal di taxawalo ko day nagal li la fi indi soko telo di ng ko xam yal na yalla tegnu ci djub tegnu ci selal ngeen ban ñu akba benen yoon leral na nak nañ ñi ne ñi nga xamne ñogi jam serigne bi ci shari'atul muta'ara ni moy serigne ni moy shari'atul muta'ara serigne bi asaman rek la julli wut serigne bi julli na biro ndar serigne bi julli na kasam dakaru serigne bi julli na ci geej gi serigne bi julli na ci bënn ak ma yombe ci bir suuf serigne bi julli na daju wir wir mustatar di julli mustafa du waxtu musta julli te japput wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaw ki di laaj lettre bi ñu photo indi ko diko woné lettre bi ni ngeen ko photo indi ko ni non la ko Serigne Abdoulaye bolé ci téré bi mu ñëk bind nga xamné ndigal yi serigne bi ak téréem ak laaj yiñ ko doon laaj ak tontam mo ca né batay lettre bi ni ngeen ko woné nonu lu ko Serigne Saliou bindé ci majmu'atul mustamila bindulu ko né lettre bi serigne bi moko bindoon e jox ko cheikh ibrahima mam cheikh ibrahima fall lettre bi ngeen bind genné ko diko woné seigne blat ni la ko bindé ci téré bi mu jëkone bind té genné ci mbolém fata bi serigne bi def lettre bi ngeen di woné itam nonu lañ ko bindé ci majmu'atul mustamila bi serigne saliou def né serigne bi moko bind yéné ko mam cheikh ibrahima fall motax ci njil biin gi mané lettre digle julli de jang na ko waye lettre bay julli gisegumako lolo wir amna mbok muy tontu ci lo xamne xamoo na ko dama nopi ibrahim kellel cham mi nga xamne moy cham meñal kuñu wax soxna khadi kellel cham mi nga xamne moy yaay mam abdoulaye niass ibrahim kellel momu ñom ñaar mom lañ leen tuddé amna ko wax lolu mam ibrahima nak fal mom dañ ko daan ñaawale yeb sa xanj mu tak sa mat daan ñu ko wax lolu waye amna ku tontu ku tuddu abul khair suleyman badian mu wax ne ñom ñaar muy mam cheikh ibrahima fal
ak mam cheikh ibrahima nias ñi ngi leen tuddé goor gu ñuy wax ibrahima kellel cham ibrahima kellel cham momu nak ak soxna khadi kellel cham ay maga kerek lañu soxna khadi kellel cham nak moy wayjur mam abdoulaye nias mi wayjur mam khalifa ak mam cheikh ibrahim nias waye khadi kellel cham momu chamen jolof la askano ci tafsir masamba cham mi nga xamne moy mami oustaz iyan cham mi ngeen di deg muy wax ci radio bi waw mbok mi di lajam bi numero bi 77 432 35 18 laj bi tontu nañ la ko ba nopi yow ya degul li mala wax bima egalé dama ni li le serigne bi bind té mom la santané ku gis kuy def lenen demal nga laj ko ba xam lan motax mu diko def ci sama djel ben waxtan waxnané duñu bok ñi top mam cheikh ñepp bokku ñu bayyi julli xamna ñi top mam cheikh te dañuy julli xamna it ñi top mam cheikh te duñ julli xam nga waxon na lolu mané ñi top mam cheikh tay julli ku bëgg xam lutax ñuy julli dem nga laaj leen ko ñi top mam cheikh te duñ julli ku bëgg xam li tax ba duñ julli nga dem laaj leen ko côté bobu kenn duma fi laaj ndax mam cheikh du mom moy serigne touba te du mom mourid du yoon wi ñun ay bay mbacké lañu e keur serigne ba lañ yaro fa lañ doon jangé li may wax lañ ma fa jangal légui nak nit ki limu xam alu makka a'lamu bi shi'abiha cheikh mom ruq ruqani ci bay mbacké la mëna li jëndi ndax fofu la bok khimatul ilmi nak la adri lima wax dal kumu doy lolou seigne bamba bind lima wax kumu doy lit lolou seigne bamba bind ku gis ku def lenen ludut li nak xeyna amna ci dalil so demé laaj ko mom dara la ko wax waye man cheikh ci li la nek assalamu alaykum warahmatullah jaajeuf serigne bi mu ja wax ni legui deg na sa kaddu xam nga dañu wax ne mbubu du tew mbubu borom du tew ñu di ko nat ci ak euk manam li wërte wuur moy man boma laaji ci lima nek ma wax la fi mako tek ka nga gis mu nek ci leneen boko laaji dina la wax fan la ko tek li gëna son lekay moy nga fekk ki ci li mu wax la ni ci li la nek ba nopi nga gis ke ca le nga bëgg laaj ki nek ci li ka nek ca le lutax mu nek ca tay gis nga koka te xamna ma nga ca dem la nga laaj ko lutax mu nek ca dina la ko wax man dama jaxassok ñom yag lool xam nga bay mam saliou fall mi mala wax muy wajuru bay dam rek mam cheikh la nituk sharia la mola do limal nak njabotu mam cheikh ñima ci yarondol ñepp mënu mala ko wax bam jeex serigne cheikh ndigal mi ñi wax serigne cheikh ndigal fall ludul fanan def nako suñu kër fental la doon joggé di ñew suñu kër di fekki sama mak ku ñu ibrahima gi mu doon nap xaritam mu dafa yendu Serigne Cheikh Fat Jonne may rakam mom daño bokon di jangando Serigne Cheikh Modou ma ñëk nek khalifa bay Cheikh Fall bay gor gina bimu fi joge itam daño bokon di jangando Serigne Fallou Fall nak waxali wumako te man jaarim la dekk jaxaso nak ñom ci lu bari nit dal su fekke ni dañi ñummu nona xamoo lam ne ñumme bako ci ñum mom jojja nona bo demé bëgg xam lam ñummé nga dem wét ak mom laaj ko yow wi li nga ñummé lan la boko défé rek di nga am lu la lèr ndax man wir dama né amna ay bay fall yo xamné tay bo togon ak ñom laaj leen muy mag ñi té bañ leen laaj laaj yi nu konter leen lu may laaj leen li fum teud nañ la ko wax nañ la ko wax waye cheikh gi ñu tuddu ko Seigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma mu di bay mbacké yaro ci bir bay mbacké ba tol ni ma tollu
nga laaj ma ci loolu, ma wax la ko ba mu leer. Moo bëggee laaj ci la ma nekkul nag, ma ne la demal ci ña ca nekk nga laaj leen ko. Loolu moom mooy maandute, ndax nit munta gén munta nekk liggéent ak morom ja. Sama sëriñ, wax nga dëgg, sëriñ Saliou sama mag la, ñoo bokk dëkk Njaarim, way juróom sëriñ Assane Salam lañ koy wax. Sama mag la ci côté papaam ak yaayam, waaye sama nijaay la, ndax rakam ju jigéen ja ñuy wax Soxna Fat Salam, sama rakku papaam moo ko yore, mooy soxnaam. Tontu loolu moom yàgg na ci ñoom, ndax ñooy suñuy mag, te seen keppaar ak seen i téere jàng nañ ko ba tey. Sëriñ bi daal boo bëggee xam li mu digle wax nañ la ko ci téere bi, soo bëggee xam li mu tere wax nañ la ko ci téere bi, la mu siq keneen nag ci yeneen ci geneenu fànn, soo ko bëggee xam nga dem laaj ko, comme ko siqal moom dina la ko wax. Waaye noonu ko Sëriñ Saliou Salaam tontoo, noonu la noonu la mbir daal. Soo ca bëggee nekk di laaj charte ya, mën nañ la koo wax. Bu fekkee bëggoo caa nekk itam te di ko laaj, danga koy dem laaji ko ko nekk, ndax Sëriñ Saliou Salaam du bàyyi fàll. Yoonu Maam Cheikh moom ku bugg a xam ca doomi Maam Cheikh ya ngay dem laaj leen ko. Loolu moom moo wér. Waaw, sama sëriñ Nijaay Assane Salaam dëkkul Thiounène Xombal. Thiounène da koo féete penku, boo jógee ci bouloir bu mag bi nga xam ne moo jàkkaarloo ko Sëñ Basirou, uti kër Sëñ Mbaye Sarr, te ci la waa Njiin daan jaar buñ jógee kër Baye Mame Mbaye Sarr di ñëw ci kër Sëñ Basirou. Jamono ji leen Baye Cheikh Sarr di jiite ñuy def si mu def kaala gi ba mel ni Baye Limamou Lay, nga xam ne bëtti tuuti moo ciy feeñ. Yoonu yaatu woowu ñu daan jaar, foofu la Nijaay Assane dëkki. Soo rombee xam nga boo jógee ci tali bi jëm aw yoonu mag woowu muy mbedd mu yaatu mi jàkkaarloo ko Sëñ Basirou, kër Sëñ Afe ngay romb, romb kër Baye Cheikh Sarr, romb suñ kër fi ma dëkkoon, romb kër Baye Abdou Khadir Thiane, Baye Cheikh Diop Xonn, Mame Chérif Aydara, marché Ocas nga prolongé. Boo demee tuuti rek ngay kër Nijaay Assane. Boo tolloo kër Nijaay Assane nag, boo yenee penku nag foofu ngay duggee ci leen Xombal, waaye fi mu nekk moom du ci Thiounène. Nijaay Assane nag man miinuma ko noonu, waaye fa laa gonee. Mor Thiam mi nga xam ne moo fa nekkoon ab taalibe, dañ doon jàngandoo te mu nekk Italie, moom laa fa daan fekk. Moussa Salam mi nga xam ne mooy doomam ji nekk Italie, jarbaat la ci man mii. Waaye Baye Assane Salam moom jarute nettali ci nit ñi, nitu léegi ñi, ndax loolu daal daal loolu daal doy na kii man. Ndax Baye Assane Salam ñëw na gandi gaal, jamono jim fii ñëw booba man xale laa, maa ngay jàng fa Njaarim. Mu dugg wata ba ci pincam gandi gaal, mu ne wata bi taxawal, wata bi taxaw, mu ne ko man nga maa may ma wàcc wax ak mag ñii ci pegg tali bi. Waaje ne ko waawaaw. Mu ne mu daal di woote mag ña fa toogoon ñëw, mu ne leen seen dëkk bii am na fi soxna su tuddoon Salane Faye. Salane Faye nag ku amoon i nag la, gëmoon na yàlla waaye xamut woon diine, ku daan def lu baax la, nañ ko ñaanal. Ba ñu wëree mag ñi ñëpp xamuñu ko, ñu dem kër Waali Ndiig fekk fa màggat ma fa gën a mag. Ñu laaj ko ko, muy wax ne man de sama maam nee na ma maamam noonu na ko gàddi gaal soxna su baax su tudd Salane Faye mas na faa dëkk. Daanaka daal ay 4 siècle wala 3 siècle, ndax 1600 la fi waa gàddi gaal nekkoon. Diggante bi am na ko Nijaay Assane ñëw fii wax leen ne ko tudd Salane Faye, te jigéen la dëkkoon na fii, borom alal ju amoon i nag la, ku gëmoon yàlla la, waaye dajewut ak bu ko jàngal diine nañ ko ñaanal.
xam nga loolu wax dëgg yàlla kuy jommi mu jommal la.